غمونا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ne turam ak santam surtout nag ñi bàyyi xel ci émission bi su ko defee suñu waxtaanu diine ni ñu ko doon defee saa su ne daanaka ci waxtu boobu la ñuy toll tey nag waxtaan bi ñu ngi koy jëmale ci maandu bu ñu ko waxee mooy wax dëgg te dëgg moom wax dëgg yàlla loolu la suñu borom nam maanaam loolu la suñu borom bëgg ci jaamu yi moo tax am aaya alxuraan boo xamante ne suñu borom noonu la ko indee baada auzu billahi min alsheytaani rajim bismillahi rahmani rahim ya ayuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin mbokk yi aaya bi aaya bu am solo la ginnaaw bu ñu suñu borom wax ko ci benn saara buy na suratul tawba boo fa demee di nga fa fekk ci aaya 119 suñu borom muy ne yéen doomu aadama yi yéen mi xamante ne da ngeen di gëm ginnaaw bu ngeen ragalee suñu borom ba pare fexe leen ngeen doon ay nit yoo xamante ne ay nit yu wax dëgg lañ mbokk yi gis nga aaya bi tey boo xoolee àdduna nu muy doxee surtout nag réew bu ñu nekk nii mooy réewu Sénégal di nga gis ni parloo bari na kenn ku ne yaa ngi wax ci sa neexaayu bàkkan kenn soraalewul suñu borom kenn bàyyi la xel ci suñu borom waaye nag ci li ngay wax noonu amul lenn loo xamante ne leer na la moo tax suñu borom dafa ne yéen lay waxan yéen mi xamante ne da ngeen di gëm ni àdduna ak lu mu munta yaatu lu mu munta rëy bés dina ñëw dina jeex waaye nag àllaaxira bërëg la boo xamante ne suñu borom taxawal na ko te ala kulli xaali dina am moo xam mu yeex moo xam mu gaaw waaye àllaaxira moom bésu penk insha allah bés la boo xamante ne bés buy am la yàlla ne kon yàllaay waxal ginnaaw bu ngeen di bàyyee xel ci suñu borom waaye fexe leen lépp loo xamante ne da ngeen koy wax mu doon wax boo xamante ne waxu dëgg lay doon mbokk yi lii mbir la boo xamante ne su ko defee kenn ku ne bu tënk boppam ci loolu di nga gis ni àdduna dafay daal di jekk waaye dina gis ni nit ñi kenn ku ne di nga mën a yaral sa bopp waaye di nga mën a teg sa tànk ci yoon boo xamante ne képp ku la fekk ci yoon boobu duñ la jeppi waaye nag jamono bu demee ba nit ñi toll foo xamante ne kenn ku ne yaa ngi wax ci sa neexaayu bàkkan te li ngay wax noonu tegoo ko fenn lu dul danga ko dégg walla lu dul diw wax na ko man tamit nu ma ko déggee noonu laa koy waxee xooloo ndax lu mu wax noonu dëgg la walla déet waaye nag loolu xamal ni jamono bu demee ba mu toll foofu wax dëgg yàlla jamono boobu ñu ngi ci jamono ju doy waar moo tax suñu borom saa yu muy waxee di nga gis ni lépp loo xamante ne nit bu doonee waxkatu dëgg lu mu fay fekk mooy lu koy arrangé àdduna arrangé ko àllaaxira waaye nit bu demee ba mu toll foo xamante ne du wax dëgg ala kulli xaal di nga gis ni àddunam dundam dafay doon dund boo xamante ne dund bay ma lay doon waaye nag àllaaxira saa yu mu taxawee dina mer boppam fekk kenn defu ko dara moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna sidqa yahdi ila al birri
wa inna birra yahdi ila aljanna wa inna arrajulu la yasduqu xatta yuqtabu inda allahi siddiqan. fii sallallahu alayhi wa sallam lu ñuy jàngale mooy am na waxkat dëgg, maanaam waxkat dëgg wax dëgg sallallahu alayhi wa sallam ne daf lay yóbbu ci mbaax. nit ku ñeme wax dëgg waaye nit ku dëggu, parce que nit tamit balaa ngay doon waxkat dëgg dafay fekk nga dëggu ba pare. booy dëggu su boobaa bi nga mën a wax dëgg, te booy wax dëgg doo gis lenn lu dul suñu borom. su ko defee sallallahu alayhi wa sallam lu ñu fi jàngale moo di kuy wax dëgg, sa wax dëgg boobu dalay yóbbu ci mbaax, te mbaax moom lu mu lay yóbbu mooy dugg àjjana. kon nag jamono bi lu mu metti ak jamono ji nu mu naxari xam naa ni loo xamante ne loolu la ñu war a bàyyi xel mooy lu ñuy wax na doon dëgg, waaye lépp lu ñu bëgg a wax balaa ñi koy wax nañ ko xoolaat ko. su ko defee ñu xam na ni wax dëgg yàlla saa yu ñu yëkkatee kaddu dafay doon kaddu boo xamante ne kaddu bu nopp mun a dëgg la. su ko defee kaddu bu suñu borom mun a gërëm la tamit. moo tax wax dëgg lu am solo la te nag jamono ji toll na foo xamante ne boo nekkee nit ku wax dëgg dinañ la compter ci ñaari mbir. benn dinañ la ne ku soof nga, waaye ñaareel bi dinañ ne kii de nit la koo xamante ne nit ku soxor la. jamono bu demee ba nit ñi xameetuñu dëgg ak fen, waaye nit ñi xameetuñu wax dëgg ak nit ku seew. su ko defee nga xam ne ni jamono boobu ñi feebar ñoo ëpp ñi wér. te sallallahu alayhi wa sallam lum ñu jàngale moo di saa yu nga gisee dëgg bul xaar kenn, waxal bu waxtu waxam jotee. waaye nag saa yu nga gisee loo xamante ne tamit mu ngi dox ci loo xamante ne wax dëgg yàlla suñu borom santaanewu ko, bul ne sama yoon newu ci. boo ne sama yoon newu ci su ko defee ëllëg loolu lu muy jur sa yoon dina ci nekk. boo ne tey sama yoon newu ci lu muy jur ëllëg moo di sa yoon dina fa nekk. kon nag loolu nekk na mbir boo xamante ne kenn ku ne war nga mën a bàyyi xel ci loolu. xam na ni ñu ngi ci jamono boo xamante ne jamono bu laayante biir la. jamono laayante biir nag loolu nit doo xaar kenn, li ngay xaar mooy suñu borom. waaye booy wax tamit lu tax ngay wax suñu borom moo tax ngay wax. kon nag waroo ragal dara, waroo soraale tamit kenn, parce que nit ñi moom kuy wax dëgg pour nit ñi wax jëmale ko ci yow, su boobaa nag di nga bàyyi yoon boo xamante ne suñu borom loolu la santaane. kon nag booy wax dëgg waroo xool kenn, booy wax dëgg waroo xaar kenn, waaye booy wax dëgg yàlla li nga war a soraale mooy suñu borom nga xam ne ni mu ngi lay dëgg te mu ngi lay seetaan te mu ngi lay bàyyi tamit xel. kon loolu la sallallahu alayhi wa sallam di jàngale fii ne wax leen dëgg, parce que dëgg dalay yóbbu ci mbaax, te mbaax moom fu mu lay yóbbu mooy dugg àjjana. waaye nag ba tey sallallahu alayhi wa sallam wax na ni am na benn nit koo xamante ne waxkatu dëgg la. waaw fu mu gisee dëgg moom daf koy wax dëgg la ñépp xam ci moom ba jamono boobu yàlla reconnaître ne kii de wax dëgg yàlla waxkat dëgg la. noonu la mel tamit mbokk yi, boo waxul dëgg li ngay wax mooy fen, te doomu aadama moom il faut mu wax. da ngay wax dëgg wa ilaa nga wax lu dul dëgg, te boo waxee lu dul dëgg bos dina ñëw di nga wax dëgg. mooy ban bés yi ci suñ borom fu muy ne yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu safa laa yatakallamuuna illa man azna lahu rahman wa qaala sawaaba. yàlla ne
bés boo xamante ne doomu aadama yi ñépp dinañ taxaw waaye malayka yi dinañ taxaw Jibril wër leen bés boobu kenn du wax lenn lu dul dëgg di nga wax dëgg bu la neexee bu la naqaree tamit di nga wax dëgg comme foofu la bu la neexee nga wax dëgg bu la naqaree tamit di nga wax dëgg surtout nag àdduna boo xamante ne wax dëgg yàlla xam naa ni lépp fii lañ ko war a liggéey balaa ñuy àgg fale kon doomu aadama yi nañ wax dëgg ngir yàlla tax nañ doxal dëgg ngir yàlla tax waaye bu ñuy far nañ far ci kaw dëgg ñu xam ne ni wax dëgg yàlla dëgg moom loolu la suñu borom santaane te loolu la suñu borom bëgg moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne moytu leen ci fenn gis nga fenn dafay yóbbu nit ci mbon te mbon moom fu muy yóbbu nit mooy safara yal nañu yàlla musal ci dugg safara kon nag mbokk yi gis ngeen ni fenn wax dëgg yàlla baaxul guddi te baaxul bëccëg parce que fu muy yóbbu doomu aadama mooy mbon moo tax nit ku bon boo ko gisee bul xalaat dara boo duggee ci moom ba ci biir di nga gis ni fenkat la te fen moom ala kulli xaal dafa am benn aaya boo xamante ne suñ borom wax na ko mooy innal munafiqina fi darkil asfal minan naar te loolu lu koy jur mooy fen nit buy fen mën na dem ba mu toll foo xamante ne ab naafixe lay doon te naafixe moom suñu borom ne mooy doon xooñu safara ba su penk ba waaw mooy doon xooñu safara ba su penk ba kon nag mbokk yi fen bu mu jaral doomu aadama yaxataam ci kaw suuf kon fen moom nekk na mbir boo xamante ne lu muy yàq jëmale ko ci doomu aadama munu ko defaral sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax mu ne moytu leen fen fu mu leen yóbbu mooy mbon te bon moom fu muy yóbbu doomu aadama mooy dugg safara moo tax sallallahu alayhi wa sallam mu ne am na jamono boo xamante ne am na fa ay nit yoo xamante ne wax dëgg yàlla fen rek mooy seen soxla fen rek lañ doon def fen rek moo nekk ci seen biir xol te mënuñ ko muñal seen biir xol il faut que seen làmmiñ tudd ko mën a ñooñu dem nañ ba suñu borom xamal ni ñii moom ay fenkat lañ mbokk yi yàlla ni yàlla musal ñu ci fen waaye nag jamono ji moom nañ bàyyi xel moo xam ci réseaux sociaux yi waaye moo xam ci suñu grand place yi waaye moo xam ci suñu biir kër waaye moo xam ci suñuy jotaay yoo xamante ne foofu la ñuy dajee ñoo xam ne ni lépp lu ñuy wax am na ñaari malayka yoo xamante ne ñu ngi suñuy wet te saa su ne li ñuy wax ñu ngi koy bind li ñuy xalaat suñu borom xam na ko waaye lu ñuy dox tamit suñu borom mu ngi koy gis kon doomu aadama amul lennam loo xamante ne umpale na suñu borom kon nag boo demee ba nga xam loolu war nga mën a bàyyi xel ci sa bopp waaye war nga mën a bàyyi xel tamit sa diggante ak sa borom nga xam ne nii suñu borom moo ñu xamal maanaam moo xam lépp loo xamante ne mu ngi suñu biir waaye moo xam lépp loo xamante ne muy suñu biti moo tax Alxuraan dafa ne ya'lam sirrakum wa jahrakum wa ya'lam ma taksibun moo tax doomu aadama dafa war a bàyyi xel ci boromam bàyyi xel ci sa borom mooy maanaam ragal ci sa borom mooy nga bàyyi ko xel xam na ni suñu borom lépp loo xamante ne yaa ngi koy def moom mu ngi lay gis boo jàppee ne yow gisoo suñu borom waaye war nga mën a bàyyi xel ni suñu borom mu ngi lay gis kon nag mbokk yi ba tey dañuy dellu ci suñu thème bi mooy wax dëgg waaye sorol suñu bopp ci loo xamante ne ab fen la moo tax fii nga gis ni Alxuraan dafa ne falaw sadaqullah la kaana xayran lahum mooy doomu aadama bu ñu demee ba ñu muñ xam na ni wax dëgg mooy loo xamante ne mooy lu baax su ko defee suñu lépp jàmm lay doon waaye dinañ am jàmm àdduna
dinañ am jàmm biir waaye dinañ am jàmm biti. moo tax nit bu demee ba mu bàyyi xel ci boromam warul mën a bàyyi xel ci doomu aadama déedéet. boo demee ba lépp loo xamante ne yaa ngi koy def te mu doon dëgg te mu doon lu jub ba tey yaa ngi bàyyi xel doomu aadama lu ñu war a wax wala lu ñu la war a xoolee su boobaa nag ba tey yow pare boo de waaw ku pare moom ku muy bàyyi xel mooy suñu borom ku pare ku muy déglu mooy suñu borom ku pare ku mu war a ragal mooy suñu borom waaye ku pare ku mu lu mu war a maanaam fu mu war a wax dëgg ngir yàlla kese tax loolu moo koy ñor. kon nag loolu nekk na loo xamante ne ku ne war na ci mën a bàyyi xel. moo tax gis na nit bu demee bu nekkee fenkat dëgg ndesaan ñëpp a koy daw ñëpp a koy ragal. lu waral loolu mooy fen boo xamante ne loolu la def métier. moo tax nit ñi nag bu ñu demee ba kuy wax dëgg kooku la ñuy gën a ragal, kuy wax dëgg kooku la ñuy gën a classé ci nit yoo xamante ni nit yu bon nit maanaam ci nit yu bon lañ koy classé. waaye nga xam na ni wax dëgg yàlla jamono boobu nekk na jamono ju doy waar. moo tax dëgg moom benn la nga wax dëgg mu doon dëgg boo xamante ne dëgg bu ngay dund la yow mii koy wax looloo ëpp njëriñ nga wax dëgg fekk yow mii doo nitu dëgg. ku dul nitu dëgg nag mënul wax dëgg. moo tax léeg-léeg nga dëgg ni nit ne ni ngay waxee dëgg moo baaxul parce que ni nga waxee dëgg kenn du waxee noonu dëgg. loolu waxu naa fexe la loolu waxu naa fexe la dëgg moo benn rek la. amul nii nga ko war a waxee amul waroo ko waxee nii. dëgg moom bu ñëwee danga koy wax te boo koy wax na suñu borom kese tax. su boobaa nag nga xam ne ni lépp loo xamante ne yaa ngi koy def suñu borom moo tax suñu borom nga def ko. moo tax góor nu mu war a nekkee waxkatu dëgg soril boppam fenn, jigéen noonu la war a nekkee waxkat dëgg mu soril boppam fenn. moo tax alquran ba tey boo demee ci suratul ahzab foofu suñu borom mu ngi ne innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimati wal hafizina furujahum wal hafizat wa zakirina allaha qasiran wa zakirati a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. gis nga fii suñu borom luñ fi indi moo di nu ma santaane góor mu jaamu ma noonu laa santaane jigéen mu jaamu ma. kon nag jamono bu ma demee ba mu bindi jullikat bu góor suñu borom ne noonu la bindee jullikat bu jigéen. kon nag bu ñu ne jullikat bu góor ak jullikat bu jigéen mooy góor nu mu war a taxoo jaam suñu borom mu doon loo xamante ne lu selle la doon waaye mu doon loo xamante ne lu taxaw lay doon. noonu la santaane tamit jigéen mu jaam suñu borom te jaam boo xamante ne mu sell te mu tegu ci yoon. gis nga suñu borom loolu la indi encore ne wal mu'minina wal mu'minat. góor nu muy gëmee suñu borom bàyyi ko xel topp ko jaamu ko lépp lu muy def di soraale suñu borom waaye ngëm yàlla fees del ci xolom ba leneen du maanaam du dugg ci xolom lu dul suñu borom maanaam du bëgg dara lu dul suñu borom. noonu la santaane jigéen tamit mu mel noonu. kon nag mbokk yi suñu borom moo njëkk indi parité. waaw su fekkee ne parité kese la suñu borom moo ko njëkk indi ci suratul ahzab. gis nga fu mu tuddee ni jullikat bu góor noonu la tuddee jullikat bu jigéen. nu mu tuddee gëm maanaam gëmkat bu góor noonu la tuddee tamit ay nit yi jigéen yoo xamante ne noonu la ñu war a gëm tamit suñu borom. waaye wal qaanitiin wal qaanitaat. waaw nu mu tuddee tamit ne góor dafa war a taxaw jaam boromam uti
luy tax mu gën a jege boromam noonu la taxawee tamit ne jigéen noonu la war a taxaw jaam suñu borom waaye noonu la war a góorgóorlu tamit ba mu mun a jege suñu borom. moo tax Sénégal fii nga gis ni am ay jigéen yoo xamante ne ndeysaan ay jigéen yu taxaw lañ ci mbirum suñu borom. moo tax benn jour ñi ngi jël benn histoire mooy suñu maam boobu Seexul Xadim ginnaaw bu mu woy juróom bu jigéen ñu muuru ko nara ko jébbal borom këram mu ñëw ba ci yoon ba mu mel ni ku dëndëm yëngu su ko defee am ay nit yoo xamante ne ñu foone suñu yaay jooju ñu foone dafa feebar ndekete yoo feebarul waaye mu am benn aaya alquran boo xamante ne loolu la xalaat ba dënnam jóg mu ne wallahi fu may dem nii su fekkee ne du aaya alquran bii ma jàng nii fu may dem nii war naa fa mën a jur loo xamante ne ab yonente lay doon war naa fa mën a jur loo xamante ne yonente la war a doon mooy ban aaya suñu borom fu mu ne ma kaana muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin fii le suñu maam boobu mooy soxna jaaratullah ne wallahi fu may dem nii bu nekkul kaddu suñu borom war naa fa mën a jur ab yonent mooy suñu borom fu muy ne ma kaana muhammad aba ahadin mu ne yéen nit ñi xamal ni yonente du morom bàyyi kenn walakin rasulallah waaye nag man yàlla maa ko bindi ginnaaw bu ma ko bindee ba pare ma def ko mu doon ab yonente waaye nag moom moo tëj tamit buntu yonente kon nag moom mooy dernier yonente boo xamante ne tëj na buntu bi gis nga kooku jigéen la moo tax jigéen dafa war a góorgóorlu ci digganteem ak suñu borom moo tax suñu borom nu mu santaanee góor dafa war a taxaw jaamu ko noonu la santaanee jigéen dafa war a taxaw jaamu ko wa saadiqiina wa saadiqaat gis nga nu mu indi encore waxkat dëgg bu góor suñu borom noonu la indi waxkatu dëgg bu jigéen kon jigéen dafa war a doon jigéen bu dëggu waaye nag di ñeme wax dëgg waaye nag di ko dund waaye nag di ko wone loolu nu mu ko santaanee góor noonu la ko santaane tamit ab jigéen moo tax jamono bu demee ba ñu toll foo xamante ne kenn ku ne sa valeur bëgg laa réer ngir lan parce que nit bu demee ba yàlla du mu def ci moom bu ko xamul su boobaa nag mën na jël ab yoon boo xamante ne wala mën na ci yoon boo xamante ne du doon yoon boo xamante ne yoon bu gën la ci moom parce que yoon la boo xamante ne suñ borom lu mu santaane teggul noonu tànkam kon nag mbokk yi nga gis ni fii ba tey liñ ci soxla mooy suñu borom indiwaat na ne wal xaashiina wal xaashiaat wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati mbokk yi ngeen xam ne ni wax dëgg fu muy yóbbu nit ñàkk wax dëgg mënula faa yóbbu kon nag nañ ñeme wax dëgg waaye nañ ñeme doon nit ku dëggu waaye nañ ñeme dund dëgg su ko defee ñu xam ne ni suñu lépp ci loxo suñu borom la nekk nekkul ci loxo kenn kon mbaadiwulu ke bee konton doro kola nga naatin doro ke min nabi wala mu tooñaa foo bunda ala subhanahu wa taala aya foñña koññi ko ateli moolu mili denkeniyata ko laakira be soto fennam aɗon duniya fanam mu ban fennati al se feero ke ala sila alala ala ñaa silan koola al seke tooña mooti bara al seke fanan tooña foolaati mbaadiwulu kake tooña mooti a feeyaata kake tooña foolaati a feeyaata bari jumaale yaa noo
wala momi silata alala ala nyaslan kola anata ke moti mi ya fammaji famfam ni hada badum fammajita aka sonne ko be kuwato kata ka jina fannale aka minje wala Allah subhanahu wa ta'ala nin hada badune baluwo futata woto isana jako mi ya ala aranze akatama walla min diyata alaye akatama walla hannin ayatara wo kuyata hada badule ala haji mantaroto ada bukama mandi fanam walatinna ala subhanahu wa ta'ala aka fonye ko nin ayatara alketa tonya folati adum al sabatita alla tonya lukam baral fonna take tonya moti al salon ko wobe kelale kairo mim yalon ko dandula mantarala kono hada balu nyanta tonya fora hada balu nyanta kala tonya moti nin mobe tonya fo ka boka moje min kuyata moya ma wolon min diyata moya ma wolon ate min je wolon min diyata alay ane min kuyata alay to mi ayo bono nyonto ala dunya balo ka betiyale to mi ayo bono nyonto hada badul buka batandino katum nin ane hada badul be sira baka hada badul je aka min je kono wolon Allah subhanahu wa ta'ala barim baadolo nin jamono da futa de dinkira do mol man to nya fola nen fania fola bondino nyonto mol man nafiko bondino nyonto anin to nya fola mol man mo meson nin to nya fola bondino nyonto mbadu do jamono mol kurantale o jamono mo kurantale nim mo ya fania fo ay min fo fania lo adun ayafa minna ko kamalo man ko kalmata ja ala yitandara kay min fo fania la ala yitandara ko abe min kan waray min fo fania lo isaje ko abe molu dum dole min kono mol salon ko kareñi min fo faniyalo mbadulo manke mesiyati wa manke nafikiyati baraka mi yitande waran ka tonya londi nkana so nyinna mo katar molu kono aka kuma fo min manka tonyati adun nsalon mana nsenyi lonna ko nyin kam min fo tan tonyanten ngalla kan katumunatinna abe dore ma koy kan waran alafta ka kula tamandi isanaje ko milio kalmuta ko tonyanten yede akan isalon ko yama satalla silole tenkondi adum moya kuma fo mi ya lon ko tonyalom be ye boato o kane mario batande ibe min kantar woto ine ma satalla min be do ko le noy do ko ke mo baka mo fasano nyin dunya kono mo baka mo ma ko no nyin dunya kono mo baka lono moye nyin dunya kono to mami ma satalla man pare o ko yetimma kon nak alan ala ken ne teroti ninya ala ke teroti fo kaba ngani nga hanyin nu ka tonya fo bar nga silannu fania fola hakilo bondi ko dole ka miliyalon ko nafa mantarala walatina kila sallallahu alaihi wasallam ako alferoke aleka tonya folati ale tonya min jeten aka hada badun samba betiyala kan barale betiya min jeten aka hada badun dundi arjano la kon kila ko modo no sotota a jamaninna amaro kete tonya fola bati faman satalla fawya safi ala man sakunda ka foko kare mo tonya fola lati mbadi wala abe wala nyamara kila ko ngasilan no faniyala muno mu faniyati faniya wala tuma min iba kuma kan ita fombe kumo min fole man lala katu yalo le kamin fonten tonyati mbado nyina faniyati faniya be tata nata dan te nyina iko kuma minima wali yalon ko tonya ta barita min ba fora ifan kala nako kunun kontate ndi nyindi krakala mantaje nga faniya la fo faniya dan ta wala wali nafiki ya manke kilenti nafiki ya wala mu yetara sate fulolu tema wala yetara mo fulolu tema adu wo mol ko kilinte ko mi yalon ko tele be tema wala munafikiyat mbadi wala munafikiyat yetara korda kono ye tara mo fulolu tema la ni diam tan nyindo ye duma ni boto de ta diam nyindo ye duma baro mo fulol malon ko tele be tema la nyina mo faniya foti meseya wala mu nim mol be kambenta minna ita maro e feroke yebo ikono bar motalon nako kare kanyim min keden mana nen kanyim ko min param abuka timman abuka futano min ka bonkono mane ka min muta ko musobe moti kono ayatara wala ka bo ikoto nyina mo mesiyata kon baadi wala alanga karam
nim man karante mesiyanin to fadiya bondino la nyonto barante mesiyanin nafikiya bondino la nyonto wala na kila ko ako moto duna arjano kono min keta mo meson e ko kila muno mo mesonti ako tuma minna mol be kambente ni kumata a telefono ko wilaay do a foko ale kumo min futan dabi jele banning alta janjanta a telwe kala moti min be kumo boyindila min ba tinnala o kumo to donora min ba tinnala o kumo to sembo sotonora bar min ba tambe min ba tinnala o ko titanora nyaatora mbadolo nyinamo meseyati bar alnga to nyafo nim moya kuma wilindi ka samba mo kan min manke to nyaati ite min be siri wo mol ko yalon ko to nyanten ay tandi la ko ale nyin kuma min fora kare nyin kuma min faale ko to nyanten mo se ka to nyamoti idamma ye ka to nyamoti ini mol ye ka to nyamoti ikide te ye ka to nyamoti yalon ko ka to nyamin fo ka fa satalla dam man petle wala na kira ko ako wa inna kaziba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila al-nar wa inna rajulu la yakzib hatta yuktaba inda Allahi kazzaba. Kida ko alifana fanya foka mo samba kuriya laka adum kuriya ka mo samba jahannaba dimba dunala kida ko jamani na mone na sotota aka fanya fo masatalla fo ya safe fanya fo dal palasoto kon badulu abe wala nyama nse feroke nga kenyu tonya moti baran se feroke nga tonya bara nin kuma fota ite ye min moy jannin ibe kele kiti o nyin telati ise feroke mi yakumo nyin fo ya maro kele ya nyin ka dalila jumaati mana dalila jumaare atinna ye nyin kuma fo nuwanta ita famba bulala molla kono min be kala fania fo la mot wala tinna jamano to ni tata yaji be han talibe kunda nim molbe tama kan ye sanyo wilinde ibe tika la ibe kuul sambala nyonkan ibe kuul yitande la mi yalon ko ite min kafo ani mi ya foye ani tan fo min be ko kilinti je min ko itema mbado li salon ko jamano kurantale jamano kurantale jamano kuranta alnga to nyafo alnga kenno to nyamoti alnga to nya bara ninya to nyaaje ay jari nyi ko be la ngafo ninya faniaje ay jari na ko be la nga itande ko nyimo fanialati ibaje da ko nim fania fola be kering amaro jannaba kuma fola ba fala minna karola ayanto maro nyinin kala de lafta ka nyina foyra karola foydu nyabi je foydu nyati je nyina mo moyati nyina mo harba di yati nyina mo ku kendoti nyina mo tidewti nyina mo makoy roti nyina mo fana nyina mo fana tonya mana nyina fana mo tilinte yati kon nak mbadi wuru wo mo kuti mi yalon ko insen hakilo tuje wala tin fania ataka hada wadu dunde damin wala mo imaro kake jahannabo dimba da bororati ala ya fol nyama qur'an kon ako innal munafiqina fi darkil asfal minan nar akaliye nafiqiya min jaten min kake ni mabula ila dunya baloto itententala isenyil lonko jahannaba dimba itelbe kala ada boroti nimbototo ibina jada ko Allah subhanahu wa ta'ala ay natin duroke minna wala nyinti ko tuma min aya dandi ko muso nyanta batulale ke nyanta batulale aya dandi wal nyama fanan ko muso nyanta batulale wala yatinna Allah subhanahu wa ta'ala aka fonni jam ko wato minna ay muslimo kili muslimake aka milla kan wala muslima muso tuma min ay sonna kyaw kili aka milla kan wala sonna muso tuma min ay alabatula kyaw kili alabatula muso akwala lakam kon badulu niaje ale nyin kay tandro ci ko ay hadabadu beda minna pour kabatu ay hadabadu beda minna pour beye tili ay hadabadu beda minna pour beye kama satalla silannati bar beye ke hakilo tulati alato subhanahu wa ta'ala badulu bina jela ko ala akana tandro ci wad ako tuma min muslima ciawda nga muslima muso na kinda bala tuma min nga sonna ciawda sonna muso nga wala nakinda bala batuma min nga alabatula ciawda alabatula muso ngole nakindala yalo arkan ayo ala kuma kan ko kaba ku yabaji yarafa muslimo sa soto no ayatara maro manke mu'minoti mo se keno muslimo ti atara maro man so alama
obe keno la nyaadi ifase ke muslimoti baye ke muslimati yewulu muslima kunda bar alala kano sondom alala kano do mandu mantre sondom kono ita mario mo muslima diwnati bare manke no sonnati mo se ke sonnati fana manke arabatulati isonta ko alale saunda isonta ko alale bankoda isonta ko alale ta faunda andi sonta ko fembe kero duniya kono alale ada bare manna sonka alabatu o mario fana be keri mbadewlu ala ay ni bundal belo de la kilo kilin kayi tandinna ko wato minna ay tonya fola kewlondi ay tonya fola muso fana londi wala to wala tinna tonya fo manke keda mantati ba tonya fo manke muso dam mantati kese keno tonya foti ay bambang ala tonya kan ala dam man kamala bar muso fana seke tonya folati ay bambang ala tonya kan ala dam man kamala isanaje ko mbadumdu wo korda seke kordati masatallala nemo anala barko anala kallanke ya seji korda nyin kono bara seji korda nyin dunkelu fanan kam alnga tonya fonnu nimbe tonya farankana sana alnga tonya fonnu nimbe tonya farankana silam alnga tonya fonnu molbe mindi lanna ya tuje ni alayta wala soniyata ini mobitala faniya kan ka konteni mobu ko kuya o mu faniyalati momi lota duniya balo ko konteni mobu ko kuya ini ala ko kuya ala fo ni molbe mandiya aye ala fo ni molbe mandiya ni ala ni molbe mandiya ta ko du ni molbe be diyalal e ba ala la silotu la jeel moli e boyto ya ala ta moli e tenkundi ini ala ita moli e ke mo kurunde ala e ke mo kendoti adum ay koytama ibe min tama kan ibe min fo kan ibe min ke kan wala mu kuti man satalla sulata minna min to taje kana de jante min to taje e kana de jante moro ada badul ma bono e fanna ita koy bolle jante le moro on e tarde la ba ay be tarde la e be tarde la be tarde la momi yalon ka ma bono fanna momi yalon ko mbadoro dol fambi jeyni man satalla fonde mala alay milla kañat bito ni ta ko o marolu walla kam fayta kamara wala ta mamandi hanbi inyanta tarla alay dami mantra alay walato alanga alamota alay taran sondo moto alanga alaje ngana fendoje min manki alati nin wocce tarak isaje ko imaro le balwo seda sido kam imaro le balwo seda sido kam bari mario le balwo man satalla sabulo duwa kono wala na ala kafabi aku wasabirina wasabirat tumamin ay munyala cewlu londi ay munyala muso londi wala nyama yara fa muso dam manke munyalati bare yara fa nke dam manke munyalati nyim mo flol be nyanta munyalati kamunya ala batoram ale kulay kam italiano ba abotana haraba dul la fannala italiano ban kulo min botana man satalla fa wana fannala yi munyala ala kamala yaaki ala baturanti ala ko ate man satallade ane munyala len abo nyamara bina jala ko usulata minna kumo nyin kono wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat nin harba dun keta alla nyasilan nati anata ke to nyamoti mbadu le fembo ka batande bimbe min kono bunda min to walon to nyati ka itandina ko to nyalam beti ale dunia da to nyalla ay lakira da to nyalla to nyala be dunia sambala to nyala be lakira sambala to nyala be mulu fatandila mil bitala arjan an mil bitala jahannaba kon mbadu to nyamol le bitala arjanna fanya mol le bitala jahannaba kon nak na dunia nga balun to nyala nga taman no to nyala ngan na balu lo to nyakan isanaje ko masatallala balafa anin ala nemo katala sutro wa safarin fe wato mu ber kila sallallahu alaihi wasallam ayna tindro ki nyinala akoda ma yaribuka ila ma la yaribuka fa inna sidqa tumanina wal kadhiba riba rawahu tirmizi sallallahu alaihi wasallam ako hadabadum nin afilita famma aka silala tuje mimba aka fenno tuje mimba la silo kan aka ta fenkan mim mantara la silo ko yarfa hadabadum manna filla famma ni hadabadum filta famma anyanta singlo la dami o ka filama de
nin harbado filta famma anyanta tamala minna waka filamara banna harbado filta famma ala balwo buka valoro soto katum alay adama da nyaala min ka bakuyata walatinna birin ay adama da ay bandi a fawni ya siso konkon kayitanda fanna ko ay min daten wala timmata ala dare fawol mume be kon walatina sallallahu alaihi wasallam ako ni fen tuje ita harba din kendo ye fen tuje min be la siloka ibita fenna kan min te nafala ni ye fen tuje min nyante nafala ima wotokoto me fan niyo kulu me fan daji kandi ima ala nyasilon dundi fanto ima ke fo ibala jato e haji alala ibala jato e ala kanu ibita fenna kan ifon fisiate minti ibita fenna kan minte nafala kila ko tonya ate mu tenkunati ne harba dum ko tonya fa ka tenkunni ne harba dum tonya mota ka tenkunni ne harba dum ka balu tonya la fem fo kuba katar way santola katu munat na kuwo bele timmataye mbadulu ibina jala ko tonya fo anafa warta fam kila ko faniamu abeko ko fonyo fania beko fonyo nin na yulita jan somanda ta tinya na jam na yulita jan somanda wala robita tara din kira dolot fania ka yutanni alenga fania fo tuje alenga jam fa fania modula alenga nafi ko lu tuje alenga jam fa nafi ko lu la alenga mo meson lu tuje alenga jam fa mo meson lu la ibina jela ko katonya fo wala mo kutimi yalon ko anafa warta barmbadi wol ne hada badun da faala dino fam filtama wota fania fola ni mo meson ni nafi ko bonni no la nyonto wala na dino mo karantala tiam dino mo karantala ti Sayyidina Umar radiyallahu anhu nim moye fania fa kayitande je fondo ko yimi min fa faniante hanne ayatre be mola ma koy kam hanne ayatre be mola ma koy kam aba wala nya Abubakar anena mantara mo ma koy kam fa kuma fo min manka to nyaate onene te kere kon nak baado la nga badu to nyaala nimman badu to nyaala ba badu le fenna la min manka to nyaate adu wata watila ka to kida walfa ako wal kaziba ribatu tonya mana fanya ka sound mi yo sabu ibina jala ko hada badu manyan na filila famma abe wala nyama kila sallallahu alaihi wasallam ayna tindro ke min wala nyinti ko badi wulu isafero ke to mamin ye masatallale silan soto waran to mamin isilata alala ala nyasilan ko la ise e hakilotu ifanto e balu nyato itama nyato e kuke nyato bare ni molla dum nyonkono ibida jara ko ni harba dum kabalu to nyaala dunya lakira abe to nyaala fala banni harba dum man balu to nyaala dunya lakira abe to nyaala fala lakira fania fotije abe dunna nyonto dunya janna balakira ba ko ila jele wala na qur'ano ka fonyiko yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man azna lahu arrahman wa qala sawaba alako nin ya tonya fo dunya etali alonje ni man tonya fo dunya fana etali alonje bare senyi non ko lakira tonya ba folot alako lo minna malaiko be lora lo minna malaiko be lora ni haraba dum lo minna jibril be tarre ko mala ako lumbe kala lunnati lomi yalon ko mote fem fara na manke toñati adun toñada manne ba fara mbadolu nin jamono ta da fafta de tembo dot mol kan min foy malon mol be diamula ini le ni di yalla momo be diamula kontele new lota momo be diamula kontele hakkilo diyata momo be diamula kontele juso benta ba diamo nyi mantala lore ala nyasiran kan amantala lore londo kan amantala lore famma jiyo kan bara amantala lore arabato kan mbado le bina jara ko wo jamano mu jamane lati mon nyante hakkilo tula jamano minto walakin na sain fam ni dara fote mal bina jara ko teriya man na fasoto ni jamano teriya
nafati je wallahi nafati je katum ateria nim mankekum ilo terol be sila jahannaba kon akay kere ni minna aka mindundi kunto aka ikatama minna adum atato nya fono leye mbadolo ibina jala ko a jamano teria man koy wadana jama tardete ni jamanen na itero le tardendi jama tardete ni jamanen na itanyo le tardendi ala nga firoke ala ken tanyoti ala nga firoke masatalla ken teriti bara ala nga firoke nga ala ken na kuwa mu me beto sana jako ini momo bitala ayetar minkan abetula wala kan fonni te yati yelamandi barate te yelamandi nora adum kila sallallahu alaihi wasallama ako mol se fero ka tañolu to ako taño mo fulalati akabe ko arab karbaji wafila anin cigarette sabala kila ko taño kendo wo misalo be ko karbanji wafila ako karbanji wafila na me so karbanji wala barna ya ma sero se nafa kila ko nyina mo taño kendo te taño kendo ni na bitaka ni mantara silo ka foyel taño kendo ni na bitaka min kubinale la karola mi ya lonko a manke kuti min tilinta asa foye taño kendo ni na bitaka nim moli ye kumaye mi ye kumaye asa fay ko yenyi min fonyi de mba fara kariyel de taño kendo ka matenne taño kendo buka dinko sing a taño ya kabura kono no katarek taño ya man nafaso to kuriya taño ya ron mbadulu ibina jela ko mo kuti mi yalon ko nse hakilo tije ban nin tañol damaye ñomuta imamuta ñon kamara fa musu jeno tañol damoye ñomuta imamuta ñon kamara fa fani afo tañol damole ñomuta ima ñomuta ko kamara fa kuriya ima ñomuta ko kamara fa ke siwlo dulata dami yalon ko man satallala bala fala be tarleye kato ala dati le kutu mbadi wala mole fo ño taño ya muto la fam wala fisiato wati wala atinna ibina jela ko kabalu dunia anyanta jarla hada bado yakumu me bella kadi salan ko dunia bado mu wati kilinnam wa wato ni tulunte fanna foy kon maro ke ñun dunia kon itulunte fanna foy fania fo ke ñun dunia kon itulunte fanna foy suñaro ke ñun dunia kon itulunte fanna foy innombe mod bala jato ka wato ñun dunia kon itulunte fanna foy ngani o man seniano ñun dunia kon itulunte fanna foyle dunia balwo kasara isa lonko ite pertita de dunia andu lakra min ke batuje masatalla damanne alon kon nak mbadi mundu ñina mun naka jati na minnati bi ka be konoto diala mbokki ñu ngi leen di ñu ngi yëkëti kaddu li ñu am ci waxtu da nek jeexna way di sante sama cameraman bi diko ñaanal suñu borom yalla wéral këram yalla defar ay mbiram waye nak suñu directeur moy Serigne Moustapha Ngom ñi ngi koy sante diko gërëm diko ñaanal suñu borom taxaw ko sam ko gunjé ko mo xam fu mu bëgg ag suñu borom agal ko fa waye di sante ñepp di gërëm ñëpp surtout nag ñoo xamante ne ñu ngi bàyyi xel ci émission bi saa su ne di sant sama wasila sama sëriñ mooy sëñ Moustapha Sylla leen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu